il faut peut-être s'arrêter sur une chose. Il a raison et je suis d'accord avec lui et je le dis depuis très longtemps. Si Ousmane Sonko ne peut pas être candidat moo ko teg boppam parce que moo taxaw yëkkati téléphone am j'ai les preuves que li may wax am na dans le dossier Mame Mbaye Niang bañ ko daanee première instance daan ko appel son avocat moo taxaw mu ne dossier bi buñ ko dëggalee Ousmane Sonko n'est pas candidat ñëpp di ko dégg waxi Adji Sarr bañ ko taxawee kaay wuyu ji mu ne wuyuwuñ ko nañ wax les choses telles qu'elles se sont passées mu dem Ziguinchor ay ndawam jëw barricade këram wër ko ne doo wuy ji kon moo demul bisu procès bi son avocat taxaw ne may leen ñu dem jëli ko quitte à l'amener par force donc c'est des faits bu ñu la ci daanee mu am contumace yaa tooñ sa bopp boo taxawee nga ne yow da nga am preuve ni diw luubal na alalu réew mi ñu woo la pour nga setal sa nga prouver ni luubal na alalu réew mi ñu woo yaa tooñ sa bopp maintenant foofu lañ toll on est maintenant à jouer un match gis nga pour faire simple da nga naan équipe du Sénégal ñoom Sadio Mané ak ñoom Kalidou Koulibaly ñooy football ak Lesotho ñu mëne Lesotho 5-0 match bi des 5 minutes ngay laaj ndax est-ce que Lesotho mën na gagner match boobu lii yëpp ay guddal jël la. C'est encore possible. mais non xoolal Mohamed. C'est encore possible bu ñu naxantee. Tant que le coup de sifflet final. Non, c'est-à-dire il reste 5 minutes, tu es mené 5-0, on joue les arrêts de jeu. Sauf un miracle, tu ne peux pas gagner. Mais but ci seconde lay dugg. Oui, but ci seconde, d'accord naa. Mais sauf un miracle, tu ne peux pas gagner laa wax. Maintenant, libre à vous de croire au miracle. kon c'est-à-dire kon su ma déggee mooy da ngay jàpp ne du bokk ci élection. du bokk jarul sori du bokk. et ci fan nga ko teg Bachir. si ñaar yëf. benn. non wax naa ko léegi nee naa leen avocat am nee na bu daan bi confirmé du bokk xam nga loolu waxi avocat am la muy benn. deuxièmement code électoral moo ne ku ñu condamné par contumace doo bokk te moom il est condamné par contumace ñu génnee la ci fichier bi léegi yow ngay bëgg a duggaat ci fichier bi foofu lañ toll ñu dem football benn match parce que j'aime souvent prendre les kii là match aller nga mëne 1-0. gars yi dem porter réserve ñu ne match bi ju baaxul joué waat leen ko ñu war a dem tribunal grande instance le 12 alors que le dépôt des parrainages commence le 11. Qu'est-ce qui va se passer au tribunal? Deux choses. benn justice mu ne Ousmane Sonko ta radiation est illégale ou justice mu ne non la radiation est légale. Si on donne raison à Sonko, l'agent judiciaire refait un recours, démarre Cour suprême. Si on donne raison à l'agent judiciaire, Ousmane Sonko dem recours Cour suprême. Avec les délais, c'est impossible. boo bokkul ci fichier bi mënoo dem élection kon moo tax may la match bi 5-0 yu ci toll nii ak 5 minutes yu ci des. kon yow ci temps bi nga ko teg quoi mais pas sur les faits. non mais les faits montrent que Sonko n'est pas dans le fichier électoral. D'accord donc mais ba tey mën na bokk ci élection yi parce que lépp mu ngi dépendre ci décision Cour suprême. décision boobu noonu le temps que ça arrive parce que fu mu toll nii décision première instance lay doon. le juge peut vider l'affaire le même jour le juge peut mettre en délibéré. D'accord. Une fois que l'affaire est jugée bu boobaa décision bi génn la partie qui n'est pas d'accord selon le code de procédure pénale a 10 jours pour faire appel pour aller en pourvoi en cassation. Donc 10 jours yooyu noonu mu def pourvoi en cassation ñu yóbbu ko Cour suprême on leur donne un délai pour donner leur moyen de défense ñu woowaat leen àtte leen le 10 le 12 des ci teg ci 10 jours. Le 22 le temps ñu vider affaire bi et au plus tard le 7 janvier la liste des candidats day génn. te pour dem conseil constitutionnel bu amul parrainage doo ci bokk. Absolument te parrainage pratiquement ñu te parrainage bi jeex na. C'est une course contre la montre. mais jusqu'à présent il n'est pas encore folklore. non il est Mohamed xoolal bu ñu naxantee bu ñu nax sénégalais yi ñuy déglu. je ne le condamne pas. il faut ñu toog xaar je parle de fait. moom si mathématique la toll. si mathématique calcul. mais bien sûr calcul la. non je suis dans la logique. déjà ñu bañ ko jox fiche de parrainage rek. je suis dans la logique et je suis dans la simplicité man bëgguma jàkkaarloog Sénégal yi di leen wax loo xam ne amul. boo faree ak Ousmane Sonko nga ànd ak moom xamal ni Ousmane Sonko mënta bokk ci élection yii loolu bu kenn nax boppam. maintenant